Assalamualaikum suñu mbokk internet yi bëggee Galaye Talibé Bamba ñu ngi leen di nuyu ni leen daan nuyoo rek waaw di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay di leen balaq di leen baalu àq di siyaar Cheikh Abdou Karim Mbacké muy suñu buntu ci kër Serigne Touba di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu tànd ak wér waaye noonu la ñuy nuyoo sëñ Jili Abdou Fatah waaw moom yaayu Marema Diouf noonu la ñuy nuyoo sëñ Baara Afia borom Ndindi Afia janoog ki nga xamante ne nag ci champion yi kenn la ci muy doomu Ngor suñ ne doomu Ngor xer dem ci lébu buñ nee lébu xel dem ci turu Feugeula waaye Feugeula caaro lañ ko xamee woon waaye Feugeula numéro 2 fii ci Ngor ñu bàyyi ko mu nuyoo ñu waxtaan ak moom mbër maa ngi lay siyaar. ñu lay fay si baatu onze billah bisimilah in wàll yàlla ginnaaw bi ñu sant yàlla lu julli si yonent bi ñuy sant suñu ñaari waajur di sant suñu sëriñ suñu waseela sëriñ Seex Roxaya Fall borom digal moom moo jiitu maam Mbacke Fall moom bàyyi maam Samba Fall di ko wax Fall yàgg fi lool yow borom baax yow borom tawfeex doolay Baye Fall seen digal yàgg fi lool di nuyu sëñ Moustapha di nuyu sëñ Cheikh Ndigal Moustapha Fatikara di nuyu Cheikh Fall Baye Góor moom sëñ Fall Fatikan di nuyu sëñ Jiiri Fall moom sëñ Cheikh Ndigal Fall waaw di nuyu Mama Samba Fall sama waay di nuyu Mame Mbacke Fall moom sëñ Cheikh Ndigal di nuyu waa kër sëñ Cheikh Ndigal yëpp di nuyu Ndigal Modou Moustapha di nuyu Mame Ndigal bu baax. waaw mbër ginnaaw bi nga nuyoo dañuy ñëw directement rek ci li nga xamante ne ni moo ñu soxal muy wàllu làmb pourquoi Feugeula ak dëkk Ngor lu waral loolu Feugeula bi. waaw loolu dafa jiitu suñu suñu làmb waa parce que ñun bi Feugeula di toj boobu ñu ñuy doon ay tuutànk xam nga yéen nekk sa mbapatu potu meew yooyu noonu yéen noonu demee ñu gis arñe sa waay ak sama arñe xaw méngoo. noonu la ko gars yi tàmbali di ko wax nag ba mbapat mu jig ñu lool ñu tasaare mbapat ba arène mu jig ñu lool waaw moom tamit mu doon Baye Fall doon taalibe sëñ Saliou doon ko oyof ko am yitte si doomu aadama dañuy déggante bu may conseil dama teg si code saa su ne su ma defee lu baax mu ne ma gënal yokk lii baax na su ma defee lu bon mu ne ma lii bàyyi ko bu ma ko gisati par Seera Fall. kon tuddee sa bopp nit warta tee ngeen di déggante wala du ngeen du gisante mais yow ki nga tuddee sa bopp yéen a ngi déggante yéen a ngi gisante tuddee sa bopp koo xam bokkoo leen gox xëy na nduroo wala jëfin mais arñi Feugeula ndax mbër mu ndaw mun na ko am Feugeula am na rigueur de. lu gën a garaaw mooy su ñun ba Sëriñ Bamba moom toomaa bi da koy wax sax naan yow jàppal rek wax baaxul mais lu gën a yéeme loolu mooy su ñun parce que ay ndaw lañ xam nga maanaam si luñ jot a jaar ñun bu ñuy ndaw. maanaam ba setaan ko moom si lu mu jaareeb ñun loolu dañ siy jaar incha allah waaw. instant bi jamono jooju ak jamono ji wute na léegi ndaw ñi dañoo yor deretu ndaw entraîné bëgg xaalis ndax loolu dina facile. bëgg xaalis waaw am na ñoo xam ne bëgg nañ xaalis lool mais est-ce que jom mu nga fa. xaalis ku ko bëgg di nga am jom parce que tamit jom a koy maye. non Galaye am na ñoo xam ne boo jàkkaarloo ñoom après ci prix ngay mujjee de xamoon naa ko. lamb ji dafa bëri ay tapet de. barki maam Serap ci biir làmb ji. am na boo yoo xam ne diw mooy mbër mi rek ñoom loolu leen si dugal wala diw am na bés loolu moo leen si saf mais ñun loolu ñoruñu si de ñun bu ñu yóbboo suñuy waajur màkk sax loolu ñoruñu ñu tabax suñuy kër loolu ñoruñu mais tant que demuñu ñun ba àndandoo yi nii du doole yi ñëpp ñu mën a jëflante ñoom barki Serigne Bamba. kon daal foofu nga teg sa bët dem bay dimbali néew doole yi nga xamante ni jàpp nga ni war nga leen a mën a sauver est-ce que làmb mën na la may loolu. bu baax a baax te dama koy may sax sama cërañ si cër bu yaatoo yaatu cër bu bëri te li koy maye xam naa ko duma toog kenn du ma ko wax fulla fayda jom ngor jàmbaar fit liggéey bu metti loolu moo koy maye. en tant que mbër bu ndaw ñu gis ni Covid 19 bi laalee làmb saison 3 mois la daan tëj. wala waaw 3 mois la daan tëj mais tey gis nañ ni Covid bi tax na mu def ay 8 mois wala 7 mois yoo xam ne mbër bëriwul mbër mu ndaw nan lay dundee jafe-jafe yooyu. waaw loolu sant suñu borom la parce que ñun loolu yéemuñu ñun bu làmb tëjoon 4 ans 5 ans parce que ñun dañu liggéey jëluñu suñu bopp rek ne dañuy làmb rek dañuy bëri de non ndaw da ngay liggéey nga mën a fajal sa bopp. te maanaam ay doomi lëbu lañ mooy li ma tàmm di wax saa su ne ay doomu Ngor lañ fii boo yeewoo liggéey woo say waajur dañuy waxee yow nga defaat ko ñu waxee yow nga defaat ko mooy loolu ñu jaarax yow fi ñu war a jaarax yow. en tant que mbër dafa war a am métier wala. waaw mbër dafa war a am métier parce que mbër dafa war a liggéey kenn xamul yàlla xam yow tey jii nii maanaam Galaye
nga la suma waay mën nga bëri benn combat ñaari combat nga am gaañ boo xam ne dootoo continuer làmb fooy boo amul woon métier nan ngay rattrapé sa àdduna boo toogoon tey ñaati mbër ñoo am si jamono ñu bëri ñuy xëy licence ay 10 000 et quelque si li gars yi di wax ñaata ñoo siy bëri ñuy bëri ñooy xëy di bëri waat chaque jour léegi yow boo amee licence yow nga ne mbër nga yow amoo métier bëriwaale woo nooy def da ngay sonal sa bopp da ngay entraînement doo am loolu lekk nga bëgg a yëre bu baax doo ko am say morom di dem doo mën a dem parce que la moo tax yaa ko teg sa bopp doomu aadama da nga war a am fulla ak fayda mooy jaamu yàlla bu njëkk a del nangoo liggéey fighting waaw. en tant que mbër bu ndaw dégg nañ ci li nga wax ci mbër mu am métier fi làmb toll wax nga ko léegi ci sa biir yi wax ñi bëre woon ñooy bërewaat te licence yi bari na est-ce que tey loolu war na ci mbër yi defar làmb wala ci CNG bi wala ci promoteur yi. est-ce que tey. warul tey ci mbër yi ñu defar làmb wala CNG bi wala promoteur yi ndax mbër yi bari nañu mais ñu bëre woon rek ñooy bërewaat te licence yi kenn xamul nu mu toll. waaw loolu dama naan. ñun ñëpp ñoo si am part de responsabilité parce que tey jii nii Galaye bu ñuy joo benn affaire ñun ñëpp ñoo war a bokk direction bi ñuy jooyee ngir joo mi jub muy mbër mi muy promoteur bi muy waa CNG muy amateur yi ñëpp si war a jàpp parce que liggéey bi du liggéey bu ndaw imaginez 10 000 personnes ay licenciés ñoo ko yor di bëre combien de personnes ñoo ñëw di seetaan sa ñuy bëre bëri na te am na ñu bëri ñoo xam ne dañu yaakaar si ginnaaw ñooñu. yee kon góor jàpp si góor la CNG war a demee gars yi bàyyi fu tappale yi ñuy def ay neexal ko kii wala neexal ko kaa nañ ko jox kii xam ne moom la réew mi soxla waaw. kon ni CNG bi di doxee parce que jàpp nañ ni le 2 war nañoo xam njiit bi Alioune Sarr des fi wala ñu changé ko en tant que mbër yow. waaw mais loolu dañ ko waroon voté parce que lu ñëpp bokk yow waroo mën a ñëw rek nga ne yow yaa koy teg si loxoy diw loolu du yoon loolu dañ ko war a voté ku si ne nga sàndil ki nga war a sàndil après ku gañe yaa gañe loolu mooy yoon mais doo tànn say ndir rek nga ne ki nga fiy teg waaw. mais est-ce que làmb ni muy doxee ay carte war naa fal ki koy jiite. làmb ni muy doxee ah man moom bu neexee suñu borom rek su doon maay fal man damay fal Kéba Kanté quoi. ci lan. waaw si lépp social ci xam axu mbër. waaw parce que tey jii ne ñoom li ñuy jooy lépp mooy koo xam seen ax mbëri. mais est-ce que mbëri xam nañ seen àq ak seen yelleef. mais mbëri su bëri ay tapet lañ nangu ñu sax toog ni wax osé wax ni mu demee. est-ce que loolu dina saafara seen jàngoro. ah mais si parce que tamit am na loo xam ne Galaye nit yaa koy jooytu ah kenn du la koy jooytul jour bi ba léegi waxul si làmb ji jour bi mu ngi si affaire am di waajal ay waaw. voilà si football bi lay wax basketteur bi si basket bi lay wax kon mbëri ñoo war a wax si bëre bi ba pare Iba Mar ñuy feet gaa yaa ngi koy jooy. mais ay benn ñaar ngay dégg ñu koy jooy keroog si te jooy na ko si te bu ngor. waaw mais non mais Iba Mar boo leen ko waxee rythme bi moo ko moom xaw ma handball tey am ngeen arène nationale yéen a ko bëggoon mais toog leen fa. ñoo ko bëggoon moo waral ñu fay toog te dañ fa war a toog mais dañ ne la Galaye suñu borom moo saaka te yemalewul am na ñuy fay ko kase 100000 am na ñuy fay ko 200000 am na ñuy fay ko kase 100 millions kon bokkuñu yem. boo bëggee jël nga teg leen si benn néeg chaque jour si néeg boobu la yëf yi di xewee day metti waaw. da nga jàpp ni daal kon arène nationale neexul ci mbëri ndaw yi. waaw neexul si mbëri ndaw yi bu neexee bu nee dëgg neexee rek ñoom mbëri ndaw yi xam nañ baal ma neexul si ñoom parce que arène nationale déjà yaatu na yaatuwaay boo xam ne macha allah noonu lañ ko bëggee woon quoi ñoo ko ñaan mais làmb xale fu xat Iba Mar ni mu daan mel journée bu mobile doo war a bëre wala xale bu ndaw war a bëre Iba Mar image boobu day doy waar mais arène nationale yow da nga gis boobu ba léegi ku ko feesal. waaw mais non yéen a waxoon nañ am arène nationale. mais ñoom ñu ko si doon wax ñëpp ñoom gannaaw yi ba léegi kenn feesalu ko si ñoom ñëpp dañuy sóob rek kenn feesalu ko si mais nag ñu delloo Iba Mar ñu mayaat ñu foofu ren sax gars yi génn ñi war a génn. mais ndax fii ñu ngi jàpp ni le 2 la saison bi war a tijji wala ci ñu war a xam njiitu CNG ndax bari na am na promoteur yi lay contacter. waaw maa ngi déggante ay promoteur macha allah waaw. mais est-ce que tey mbër mu ndaw li ñuy faral di wax Ndeye Ndiaye Tyson dama koy wax lu bari sama biir émission moom moo kaasoon ni xale yi li leen di fay dafa ndaw mais bu leen kaasalee pour seen kase jóg ngeen di jël billet di ambulant mbëri ndaw yi dem fay ji seen combat ñu jox leen ay billet ndax loolu du seen ñàkk fayda. waaw ñun moom ñun doxuñu si yooyu ah. non mais bul na ñun mbëri ndaw yi la ñu wax ñoo koy dund bul génne sa bopp ci mbëri ndaw yi. dëgg la mbëri ndaw yi laa ñoo koy dunda mais dem na la ñun lébu gi ñun ñàkkuñu si fayda
te duñ nangu tamit tuy ma ñoom ñi ma dégg bu baax ñun duñ nangu keneen dañu kekkantoo wala keneen duñu ñàkkal fayda parce que doxuñu si yooyu. kon bokkoo ci mbër yi jël bee. lébu gi si boppam du man rek mais lébu gi fii Ngor doxuñu si yooyu te ñàkkuñu fayda dañoo indi ñëpp koppar ne la am jaay ñu jox la 400000 nga jaay ñu pare joxaat la sa 200000. kon li may wax ñëw na jënd nga combat bi yow. dañuy jënd ay billets ñun parce que ñun dañuy may ay billets ñun maanaam Ngor fii ñun loolu lañ fi fekk waaw ñun jamono yi suñu papa Ndiol Ngor ay boy bawal ñun loolu lañ fi fekk daal mbër du bëre ba jaay billet boo ko defee gars yi wax ak yow de parce que gars yi li ngay jëndee billets ñoom ñoo la koy jox booy tutànk yi ñooy dem uti ji ay ñii ay 2000 ñii ay 3000 xam nga ñëw fekk la garanal teel dolli fii combat doo yow doo dépensé yow loo toggee doo ko dépensé gars yi ñoo lay jox jën jox la ndawal jox la ceeb waaw jox la ay ndugg jox la lépp xaalisu bee gars yi la koy jox te loolu yëpp tutànk yi. lébu nag nañ jox seen supporters yi ceebu yàpp bàyyi jën bi ñoom ak jën yee dëkk da leen dem rey ji xar mbaa nag. loolu ay waxi coof laa la wax. looloo gën a soor ceeb yow looloo gën a seer nag wala gëlëm. yéen ak jën yee dëkk dem leen di def ceebu yàpp. galaay yow mos nga ñëw làmbu mbëru lébu gars yi ay coof la ñuy rey jën wu weextal. dama ne ngeen rey xar coof yi yéen ak ñoom a dëkk man maa ngi nii ngeen dig ma ndawal yow fëgg la Siteu bu Ngor xeeru Ngor ba léegi sama kër yabooy sax saaf ma ko fa su ma ko jëndul te digg ngeen moo ko fi at. non da ngay am ndawal. waaye ma fa laa koy amee. da ngay am ndawal parce que mosuma ko téye. bu jaayee nii boo lay nóor yi. ma nii booy bi bu toogee nii mooy gaal gi du ñëw moom ndax ki war a dugal gaal gi bu toogee ci joor gi xaw ma ndox mi du ko gis. dafa génnoon nag ma koy nuyu au passage Dembis borom foore bi. ngeen génn ci lébu yi ku ko xamul dégg nga ko Ngor Wakaam Yoff dégguma ko mais dem na la wuy ma da ngeen ma ci digoon dara defoo leen. waaw doo déglu rek bu jaay dina la indil ndawal. bu ma dégloo ngeen yaay ma damay wax ba ñëpp dégg ma. billaay dina la indil ndawal ki Baye Fall la. léegi tey fi saison bi toll ngay dégganteeg promoteur. ñoo teel a osé loolu du osé sax teel a ñàkk xamoo sa bopp daal maanaam da ngay bëri benn combat ne instant bi seex naa damay bàyyi ba si kanam door a bëriwaat parce que xam nga affaire yooyu noonu mais ñun ay bu ñu amoon 6 combats sax si benn saison bi ñun gënal nañu promoteur bi ma jot a dégganteel macha allah waxtaan nañ mu doon ku baax moom xam na man xam naa waxtaan nañ ba ñu waxtaan ci spécial yi waaw. yan mbër la la proposé. proposé na ma mbër am na tur bu ma wax mais man maa plané tur boobu noonu parce que ñu doon dox suñu combat ma milku zone nekkal du moom moo laa fi nekkal sax parce que boo yooyu boo mënee boo toppee di leen wax sax day mel ni yaa quelque chose te duñ dërëm ay tapet lañ defuñu fi dara amuñu palmarès ba baax. yow xanaa 100 combat nga am 100 victoire. non non man defaguma dara man maay door tàmbale yow xam nga loolu. kon ñu defagul dara est-ce que buñ leen boolee dara du fa feeñ. waaw milku zone defagul dara. waaw dara dina fa feeñ mooy kon li mu la wax rek. booy dañuy bëri benn combat ñaari combat ne Balla Gaye laa bëgg a bëreel war rakku Balla Gaye. kon daal yéen waa Ngor bokkoo leen ci. non non ñun doxuñu si yooyu noonu barki maam Serap Fall. waaw mel na ni dégg nañ li Feugeula bu Ngor waxtaan nañ ci wàllu làmb li nga xamante ni njort na ni mbër mu ndaw dina ko doyee tey mbër lan ngay tàggoo ak lan nga bëgg ñu yokk ko ci làmb ak lan nga bëgg ñu wàññi ko ci. waaw làmb ji liñ bëgg ñu yokk ko si yokk ko si moom fi mu toll nii bëriwul gars yi nañ geesu mbëri ndaw yi gën leen jox seen aaxa seen yelleef man loolu laa gën a gis. li may tàggoo mooy di sant di gërëm si mbég màggal gi ñu jógee waaw dund nañ ko am mbégte lool ñi ne woon du am ñenaan dina am mais sëñ Bamba man dund nañ ko am mbégte tawfeex waaw di wax gars yi mboo ko Baye Fall yi sëñ bi woote waat nag gàmmu sa Thiès naka Baye Fall yëpp teewee di sant di gërëmaat suma ndey ak suma baay di sant samay mbokk yëpp. di sant samay mbokk yëpp samay bàjjan samay papa yu ndaw ñëpp àndu ndooy démb tey ñiy waaj a ñëw ñëpp maa leen di sant di leen gërëm te di leen wax dal jàmm àndu Baye Fall di sant di gërëm Siteu Dembis sama doomu ndey sama waay Siteu sama waay Obodo yow ñoom Adama Ndiaye Sidi Esaro sama jour waa gars yi ñëpp maga Baye Fall bi ñoom Mbacke Ibou Diop de di santaan ñëpp ku dem jóom mais dama ne am na ñoo xam ne dañuy jàpp si bés yi maanaam dañ leen di tudd ngir dara mais foo ñuy fàttali ne xel yaa ngi si ñoom ku su mel ni monsieur le maire Amadou Gueye Ati waaw non loolu moom dañ koy def par force la parce que ñoom xam nañ ñun xam nañ waaw Ngor fii ku su mel ne waaw yow
waaw dañ koy fay loolu du problème combat da siy def ay 400000 500000 su ñun ñu xeewu ñii Karim Ndiaye da yëkkati ay 400000 500000 Père Alsane Samba naa borom yaa dikkoon borom île bi naka noonu Abdou Diouf Dabo le millionnaire moom noonu Ndeye Ndiaye Oumy Ndiaye doomu Baye Ndiaye doomu Ndeye Abdou Dabo non gars yi foog nga wax gars yi dégg. non non. boo nee tey boo jàppee kurus boo nee kurus tudd nga per yëpp mais per bu ne mënoo wax la muy jar. waaw mais per bu ne ak taaram. waaw mais neel kurus rek tudd kër. sax xam ne ñuy joxe xaalis bi nii sax waaw ñoom li leen war rek la ñuy def mais ñeneen ñi tuddaguma leen de moo ñuy joxe seen. non non moo ñuy joxe seen nafsu la. waaw non dama ne doo leen tudd fii. non ñooñu ñoom tudd parce que dañ bëri ci mbooy yi. mafia ba moom ñoom noonu di joxe seen nafsu bu combat amee. ñu leen di sant di leen gërëmaat te di leen wax ñu gën a jàppaat li ñu bëgg dafay ñëw de muy roi des arènes boobu barki Serigne Bamba. roi des arènes liggéey koy joxe de te li ma ëppee bu bare du ñeenti yoon de. déggoo gis nga Modou nu mu day na mu gàttee tuuti. kooku fu la fayda la fees ak jom jàmbaar. Modou daa tuuti. waaw te loolu muy suñun fu la fayda jom jàmbaar boobu. yow kii dégg nañ ko teg na ci Modou Lo daa tuuti mu war a doon roi des arènes fëgala bu ngoro ko wax waaye jom ak ful la rek comme ni mu koy waxee moo koy mayan waaw dañ ne borom bitigu mbagg boo xar xolam magasin moo ca nekk Galaye Talibé Bamba leen andi loon di seeti champion yi nag di leen wax ni Galaye de retour ñëw nañu pour ànd ak yéen samay frère samay rak samay xarit ku ci mel ni Xeeru Ngor Siteu bu Ngor ñooñu Saliou doomu Mbay Fall Moustapha Tall waay Caatu Ngéwél Birahim 2 ñoo ñëpp samay waay la ñu ak waay toujours pare moom sama waay la dañuy déggante lu bëree bëri ñoo ngi bëggee gaay ak képp kuy bëggee Galaye Talibé Bamba di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér sëñ Bara Afia yàgg fi lool sëñ Jili Abdou Fatah Mbacké Balla ñu ngi lay bëggee Cheikh Abdou Karim Mbacké du ñu wax mukk te tudd nu la Pam Mama Fall nañ gisee baal caaxaan yi